Auzubillahi mina seytaani rajiimi auzubillahi mina seytaani rajiimi bismillahi rahmaani rahiimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaye man nekk ñoo ngi lay jaar di la ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéewal gu yaar defar àddina ak àllaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifa ñoo ngi leen di jaar baax a baax a baax. tey nag dañoo ñëw yéen ci li nga xamante ne day ubbi doomu aadama. lii bokk na ci liy ubbi doomu aadama, bokk na tamit di koy jox wërsëg. ñetti turu yàlla la nag ñetti turu yàlla yi nag daa am noo koy defee. ñetti fan ko koy def, ñetti fan bu njëkk bi da ngay ci guddi nag lañ koy def. bis bu njëkk bi ci ñetti fan daal nga koy def. bis bu njëkk bi da ngay julli ñaari rakka boo ko mënee nga tari faatiha boo paree nga toog nga jàng turu yàlla wi yaa karimu akrim nii 270 fois. yaa karimu akrim nii 270 fois nga ñaan sa soxla tuf li sëb jë. première suur ba nga deuxième suur ba ko tey nga toogaat naafila ñaari ràkk boo ko mënee toog jàngu faatiha julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare nga ne yaa rahmaanu irham nii yaa rahmaanu irham nii 299 fois ba pare nga julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan soxla taf li sëb jë. ñetteel bi fan mi ngi nii nga jàng yaa rasaqu ursuq nii yaa razaqu ursuq nii 308 fois nga koy jàng muy troisième suur bi. mooy bala nga koy jàng bu la neexee da nga koy julli ñaar rakka jàng faatiha boo sëlmalee nga jàng yaa rasaqu ursuq nii 308 nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan soxla. ñetti fan yi mat na. boo paree léegi nag nga saxal ko saa boo xëyee bu julli soo pare nga def yaa rasaqu benn yoon yaa karimu akrim ni benn yoon yaa rahmaanu irham ni benn yoon yaa rasaqu ursuq ni benn yoon nga tuuli sëb jë. loolu nag saa boo jullee suba da nga koy saxal moom, waaye bu ne ci benn yoon tamit nga koy def rek tuuli sëb jë dem wuti. mag ñi daanañ ko jëfandikoo ci wàllu ubbeeku la, day dox tamit ci wàllu wërsëg ndax yaa rasaqu ursuq ni moom ak yaa karimu akrim ni day dox ci wàllu lépp lal yërmande suñ borom tedd ngay suñ borom ak wërsëg suñ borom wërsëgal la da ciy dox. ñetti tur yàlla nag la. kon daal bis bu njëkk bi da ngay def yaa karimu akrim nii ginnaaw ba nga jullee ñaar ràkk boo ko mënee toog jàngu faatiha 270. yaa karim akrim nii première bis ba première suur ba nga jàng ko 270. ñaareel bi fan nga ñëw jàng yaa rahmaanu irham nii 299 fois ñaan sa soxla. ñetteel bi fan nga jàng yaa rasaqu ursuq nii 308 fois nga ñaan sa soxla ba pare na nga saxal ko saa boo jullee soo pare nga jàng ko bu ne ci benn yoon yaa karim akrim nii benn yoon yaa rahmaan irham ni benn yoon yaa rasaqu ursuq ni benn yoon. kon tey jii loolu lañu an leen yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifa di leen ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéewal yaa defar àddina ak àllaaxira asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.